reste moom en tant que président de la République c'est à lui de prendre ses responsabilités bu mu xool ni sa waay moo ko jàppale. am na photo bu ñu wone sànq je crois. waaw mais joxoñ bi Ousmane di joxoñ Diomaye ça me dérange. waaw yaa xam. c'est le chef de l'État na ko xam. ça me dérange. bu la déranger le fait que muy dox ak moom si tapis rouge bi ça me dérange. là on a l'impression que c'est Diomaye qui accompagne le président Ousmane Sonko. comme c'est Diomaye le premier ministre Ousmane le premier. moo tey mais c'est très simple. yéen seen xol yi dina dagg de bu soobee yàlla da koy joxoñ te mënoo si dara nag ba mu doonagul dara nekkul président nekkul dara la ñu ko joxoñoon ne ñu joxoñ naa leen Bassirou Diomaye ñu voteel ko mu falu ba mu koy joxoñ ba dara xewagul bi mu koy joxoñ seen yoon nekk ci woon tey jii mu nekk président bu koy joxoñ seen yoon bu mu ci nekk gis naa leen nag façon bi ngeen jugtee mooy fexe dugg ci diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye li ngeen di def xam nga lan laa ko jàppee mooy da ngeen a fekk ñaari terrain yuy romante ngeen ne da ngeen dugg seen diggante xam ngeen li leen ci fekk après waaw baax na. noonu ni may li ci yéenekaay yi. ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf tabaski gu nar a taq suuf l'observateur njoxtu na ko ren ci réew mi ubbil yéenekaay bi yi ñuy soxla ci tabaski gi ñaara nga ca yoo xam ne seenu njëg tàmbali naa yokk mu di soble si ak pombiteer gi lii di soble si yéenekaay bi nee nañu saako bi mën naa dem ba yegg ci 7500 maanaam junni ak juróomi téeméer pombiteer bi saako bi mën naa dem bay jar ñaari junni ak ñaari téeméer di 12500 leneen li l'observateur gis ci marché bi mooy pombiteer bi moom tàmbali naa ñàkk doonte sax jaaykat yi mu waxtaanal ca Mamadou Mouhamed Ndiaye ab jullit du fen saako bi nga wax prix soble bi foofu la toll du dëgg léegi déglu leen sànq dama doon wax a téléphone kaa xamante ne jaaykat ak soble ba mag la nekk fële sa wàllo tool la si am tool ñu déglu ko ngeen xam prix soble bi fu mu toll nii déglu leen. est-ce que waalo yi doon mer ba Fouta gars yi est-ce que duñ def point de presse sax démentir que li mu wax dara amul. waaw gars yi maa ngi gis gars yi di def vidéo très bien waaw léegi ni mu tuddati sax prix soble saako soble bi léegi mu ngi si ñaata. actuellement ni daal mi ngi si 5800 bu xonq bi quoi. 5800. waaw. ba pare moom mu naan mu ngi si 7500. non waxul dëgg de. 5800. waaw 5800 la 5000. léegi nag xam naa ne asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke sëñ Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla mooy na ko ci tawfeex bu baax a baax képp ku ci am jafe-jafe rek jëlal numéro sëñ Moustapha Mbacke moom laa leen bàyyil noonu ci suuf mais day ñaan tamit day lisi xaar gars yi gis ngeen ñii xam naa ne genre vidéo yi bu ma leen di tontu damay faral di gis ci commentaire yi ñu ne ñi jaruñoo tontu ñi ni gis ngeen li gën a doon danger mooy bàyyi manipulateurs yi ñu nekk ci réseau yi di manipuler ñu naan dañ leen di jéem a ignorer gouvernement bi amuñu seen jot ñoom du yàgg bañ tontu leen mais ñun ñi nga xam ne au moins ñett ba ñeent ñu ngi ñuy seetaan te ñii mën a lëndëmal seeni xel ñu am occasion leeral seeni xel buñ ko deful ñun lu yàq ñun ñoo ko yàq. kon nag bu leen xalaat mukk ñi ignorer maanaam manipulateurs yi narkat yi soskat yi ak yàqkat yi duñ leen ignorer de saa yu ñu jugee jéem a yàq ñun lépp luñ mën ci defar nañ ko def suñ jugee bëgg a lëndëmal luñ mën ci leeral nañ ko def dañoo am seen jot nag bu baax a baax am nañ seen jot de parce que xam nañ li ci manipuler maanaam ngeen di manipuler benn affaire te ñi nga xam ne ñoom ngeen di manipuler ñu ci ñenn si ñoom peut-être mën ngeen leen a yóbbu ci seeni wax te bu ñu gisul lu leer luñ teg ci seeni loxo dañuy jàpp ne la ñuy wax dëgg la waa léegi yéen a wax ne saako kii bi soble bi dafa seer boo leen moytuwul tabaski ren bi suuf dina si taq xanaa yéen la seen tabaski di suuf di taq ñun waa këru président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko ñun moom suñu tabaski ñun moom ñu ngi koy wàcc ci jàmm ak salaam waaw ñu ngi koy waaj di am yaakaar bu baax a baax mu dàq bu daaw parce que daaw neexul tabaski daaw gi neexul dara boobu fekk na ndafa moo fi nekk mais xam naa ne ren moom bu soobee yàlla dinañ tabaski bu neex a neex bu soobee yàlla xar dina am bu soobee yàlla dina def dara ci poos yi te yàlla na ko yàlla def ci poos yi ñi nga xam ne amaguñ ko mais daal li ma leen bëgg a xamal ba xamal leen ko mooy bu soobee yàlla fii loo leen fi yàq dinañ ko defaraat loo leen fi jéem a damm dinañ ko tabaxaat ba mu nice parce que yéen da ngeen di wax loo xam ne dara amu si surtout journal boobu man yéen moom wax dëgg yàlla am ngeen courage yéen doo leen ba man ki leen di jaay big laa xam ne moom wax dëgg yàlla
moom dafa war di décider saa yoo doon ñëwee jàllo jaay ma big mu bañ parce que tamit xam ne li ngeen di waaj a bind koo xam ne sa waay maa ngi tuub yéen daal yéen a ngi noonu quoi waaye mais di ngeen xam ne nag ñi seetaan vidéo yi moo ëpp ñuy déglu seen revue de presse yooyu waaw ñi seetaan vidéo yi moo ëpp ñuy déglu seen revue de presse bu soobee yàlla fii li ngeen bëgg a def du fi jàll yéen de leen bind rek loolu leen fi bind dinañ dem uti kii blanco ñu effacé ko voilà fii àdduna la de ngeen bëggee jàpp ne live bi nii la quoi di nekk fii waaye créer ay détails yoo xam ne amul c'est faux duñ ko nangu gars yi mais quand même. lan ngay def loo xamante dina la apporter benn revenu. waaw malheureusement dama doon jaay ay añ yi yàqu na maa ngi woon ci jaayam greffage bi yàqu na bientôt maa ngi war a teg kër Saara tax loolu surprise lay doon. Xuraanu Karim gis nga boo bëggee laal sama xol laal nañ benn ma koy muñaale muy sama doom ba pare bëgg ma néewal doole ci justice boo laalaatee nag beneen bi muy sama pas-pas damay am lu ma naqari te gis nga naqar beeg ak lu may neex maa ngi koy xamee ci benn góor yàlla bu baax bu ñuy wax Moussa officiel di def liggéey bu rafet di génnee ay fennu démb di ko bëgg a méngaleeg ay dëgg yoo xamante ne yu tay la te méngoowul Moussa moom laay conseillé di gis su meree rek xam naa ne laal nañ Ousmane Sonko su reetaanee tamit xam naa ne esa bi nice moom Moussa maa ngi bëgg yow it sama wax ji nga jàllaleel ma ko ci prési ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak ci dëgg gi ngay dox mu lancel ma ko ba ku am nopp jot ci damaa soxla ku ma dimbali aw ma kenn ku ma dimbali aw ma baranloo ba ñu lakk sa doom waaw affaire bi mi ngi demee soxna si fii la ñu yàlla dogalee suñu mbëggeel 2018 gis nga nit booy wax da ngay wax sa diggante ak sa borom waaw bu ragal sa morom 2018 la woon te fii la xewee te bañ yëgee ne bëgg am na fa si lañ ko transféré fa mu dëkk muy Liberté 5 yàlla mi tracé mbëggeelam nag moom effacé wu ko jamono di dox ba 2020 yàlla boole ñu tout tànk mais xam naa ne man tey jii nii yàlla dogal na ne am nañ doom seexu ko taamoon naa ak lu mën a xew rafetaay laa sa bëgg fii kenn amul yàlla rek a am kenn mënul yàlla rek a mën te fii koo gis mu yor suñu borom daam si kum ko roccee jox ko am dëkkul fenn yàlla bind na kuy dee mais bindul kuy torox ñoom ñoo ma toroxal nag mu jéem a def jëf ji nii biñ seexee doom nag yaakaar naa ne waroon na gën a mën a rafet si kaw yaayam buñ ko jëlee ba mayee ko mu dem sëy ji Pikine loolu alhamdulilahi rabbi alamin gis nga soxna ñett la ki yàlla binda nga tax ak ki yàlla binda taxoo ak ki yàlla binda nga am si wàlla ki yàlla binda nga am si nga tax kooku kenn mënul tax ba du doon sa soxna ki yàlla binda te taxoo kenn mënul a tax ba mu doon sa soxna ki nga xamante ne dañ koo binda nga am si wàlla sa morom am si wàlla comme mooy lii ma dal rek yàlla dogal ñu bëggante ba yàlla jeexal mbëggeel bi boole ñu fa doom mais tey bu ñu demee ba mayee ko mu sëyi ji fa mu dem sëyi ji na fa am jàmm mais sama doom war nañ ma si xamal ne ma kat yaayam mayee nañ ko mu sëyi laaj la sa avis mais xeeb ma moo waral xamaluñu ma si dara li ma si mujjee xam mooy lakk na dee na te bi ma ko gëjee gis def na 2 ans 2022 ma dem ñu yóbbu ma si police sosal ma si colomotif indil ma problème boo xamante ne moo ma jural tey lii ma naqari te neexu ma barki sëñ Bamba Mbàkke guy gi jàmbaar mooy wax ak yow ku mën a muñ lii ñu ma def nii bu doon yow la mbaa keneen ak keneen ba si ñi may seetaan dina leen metti torop ndax lan moo ko waral amoo alhamdulilah am naa yàlla ndax lan moo tax binduwaay am na ñoo xamante ne dañ la naan noo ñun ñii beddiw ñu leen fekk billaay boo yëree un fond du cœur da ngay mujjee jëndi galaas da ngay bàyyi ndax lan moo tax nee naa la ñun ki ñu mën a bëgg a dëgg mooy ku gëm yàlla te muy dëgg diggante fu ko yàlla taraase bu fa yemee yem na fa mais lu say mënta xew na rafet ñu laajoon ma sama avis si sama doom ba lu ma mën ma di ko def si moom bu baax a baax dina ma gën a neex mais dañ ma xañ lépp aw ma si lu dul lakk na ah dee na te ba mu lakkee bëgg naa koo gis ba wax ko yaayam ne ko dama bëgg gis sama doom bi nga ma xamal dafa lakk ñu ngi ma ko wax lundi si mois de janvier bii ñu génn nii si guddi léegi kon mardi laa fa war a mën a dem mardi bi ma woo ko ne maa ngi ñëw pour leerlu loolu xam lakk bi ndax nu mu mën a lakkee man bàyyi laa mën naa ko tiim ne ko yàlla na la yàlla suñu borom validé ndax yàlla moo yor wér médecin day faj rek mais defuñu ko dañ ma ko xeebal
yaayam ne ma bul ñëw suñu kër lakka bi garaawul ndax yaax suñu waa kër jubóowu leen man affaire yi nag xamatuma lu may nduru léegi nu may def mu ne ma toogal ba ma trouver solution bi nag mooy mardi lañ ma wax loolu vendredi ñu woo ma ne ma dee na te lu ma gën a metti ba metti ma mooy ki ma ne dee na moo toogoon ci kanamu commissaire bañ may colomotif ne bu ma ñëwati seen kër naa bàyyi xale bi moo ma woo muy maamam. loolu mi ngi xewee ci couvre-feu yow Macky Sall barki Serigne Touba lu ma dal yaa ma ko teg yow it si nga bokk gis nga sama tànk bi yaa ko yàqa sa jamonoy couvre-feu yi nga xamante ne amul benn sens damay dem di gis sama doom di daj ci coono njëkkalante oto yi xam nga xewoon na fi ay sièges yi duñ fa toog yii la ñuy toog xam nga loolu indi woon na fi jafe-jafe ma daj ci coono ba jëlee si lii Macky Sall yaa ma ko yóbbee su ma la jéggalul nga jéggal waale jeunesse bi barke Serigne Touba Mbacke dama yu metti bàyyi samay mbokki bopp taxawuma muy suñu waa kër te ñoom fenal nañ ma ne man ak suñu waa kër dañoo xuloo te bi ma defee soog ñoo ma jël en charge gis nga nit doo ko bañ ba pare di si teg leneen lu nekkul nit su la bañee mënoo dégg dara lu la neex sa àdduna ba ngay dee yàlla rek moo la mën a di dimbali yow ngay soytu di moytu mais ñii bi affaire bi amee nii nekk naa hôpital indi lu ñu ma sama doom ma jugee hôpital ñëwaat fii indi lu ñu ma sama doom ma xam ne ñii bëgguñu ma comme yàlla dogal na soog bi dal na ma dugg naa si sax bolok bu seeni pexe juboon dañ may bloqué mais jërëjëfe sama borom mi moom asamaan ak suuf billaay wallaay li ngeen ma def metti na ma te bu ma toogee fii di ko wax Tabaski bi nga xamante ne waxuma bii de beneen bi si toppa fii la ñaa fekkaat secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.